الميامين سوي رضوان وتمكين ورضوان الله عليه عن شيخنا شيخ القديم كان له بكرمه باقي القديم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سد لساني نوّر جناني سفي أماني وسد برائي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوّر وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yëpp ñoo ngi leen nuyu baax di leen sayaara di leen ndokkeel baax ci guddi gu tedd gu barkeel gi di gën a si àddina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ fi liggéey yëngutu yi ak dal yëpp ak yéene yi yëpp sa borom nangu ko ci baaxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam defal jullit ñi jàmm ak fépp fu ñu mën a nekk ci àddina bi di jiital siyaar boobu Serigne Mor Kane mi nga xam ne moom la sama borom jiital ci liggéey bi muy taxawaay bu am solo ci gox bi di njëriñ lu bari yàlla na suñu borom gën laa dëgëral ak mboolem ñi nga seqal liggéey bi rawat na sunu waajur jigéen yi nga xam ne seen i yitte ak seen i yëngatu luñ jëmale ci bis bii la te mu di ci feeñ yàlla na suñu borom gërëm leen di siyaar baax seen seex Ablaye mi nga xam ne taaral na tey jotaay bi ak mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal yëngati yu am solo yi ñu ci def di ko nuyu di ko beral ak nuyoo bu baax di ko siyaara di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp rek nekk suñu yokkute ci saayir suñu digg ak sëriñ bi nekk suñu yokkute ci ci baatin suñu digg ak sëriñ bi di siyaar baax jëru nu Nuuru Daarayni mu seen Cheikh Ndiaye ak sëñ Mor Kane mi nga xam ne ñang mi nga xam ne ñoom bokk liggéey boobu di jéem a tàggat ñëwatu sëriñ mi nga xam ne dañoo toll ci xamal leen li sëriñ bi bëgg waxtu bu nekk ñi ciy des yitte yu am solo ngir bañ a dem ci yeneen yoo xam ne ni sëriñ bi bëggul ko ci dëkkam bi wala jugut ab xale ñu sonn ci lool ñoo ngi leen di ñaanal ngeen dañuy ca ngërëmal sëriñ Tuubaa te sama borom gën leen a tàggatal njaboot gi ba yéeni jigéen ci bëgg ngeen am ci lu kawe sunu njort kon ginnaaw nuyoo yooyu ak rafetlu lépp lu fi jaar mu mel ni guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko moomale moo ko moom muy guddi goo xam ne nii nga ne lu bare bari dajee na ci ndax gane si àddina gi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gane si na ko àddina ndax ngëneel yi nga xam ne nii jullit ñi làqee nañ ko ci gane si àddina yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne li jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw dafay mel ni li ëpp ci nit ñi dañ leen jàppoon ay jaam jéng leen dafay mel ni li ëpp ci nit ñi dañ doon dund ak lor dafay mel ni li ëpp ci nit ñi ak njëriñ ak ngëneel daa néewoon ci ñoom loolu suñu tubaab doon junj naan ko xat fakka kat laa xadd basa fadd laa fa duru wala wa nafu jaay ci yow la sama borom dajjee jéng yi mooy xat fakka kab laa waaye ci yow la sama borom saxalee ngëneel yi mooy xat basa fadd laa ci yow la suñu borom dëddoo lori fa duru wala ci yow la suñu borom indee njëriñ yi wa naf moo jaay loola rek doy na tegtale kon tawfiiqu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci mbindee fi moo suñu borom waxoon ko ne ko wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiin lenn képp moo tax ñu yónni la mooy yërmande ci mbindee fi yàlla yi mu fekk jamono lëndëm kiris ci lépp loo xam ne nii fitna la doomu aadama di ko dund li jiiteen bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw jëf yi doon jaay nit ñi di jëf moom lañ tuddee jëfi jaahiliya nga xam ne soo noonu nit tey ngeen toogoon di ko waxtaan ne ko jëf ju mel nii nit ñi daan nañ ko jëf lu koy njëkk a weddi mooy am xelam ngir ñaawug jëf ja ak bonu jëf ja ci seen diggante nit ñi ak seen diggante seen moroom ak seen diggante seen borom amul benn jëf ci li ëppoon ci jëf yooyu bu ci rafetoon seen diggante nit ñi wala seen digganteeg seen borom
bu dee seen diggante seen borom màkk gi mu gën a see àddina bokkoon na ci lëndëm yi fa nekkoon mooy jaamu leneen lu dul yàlla. bu dee seen diggante nit ñi la bokk na ci li fa nekkoon mooy jàpp nit ñi ay jaam xañ leen seeni àq néewal doole jigéen xañ ko ak donn wala di ko fàtte deful benn bàkkaar wala di xeex seeni biir wala di nanguwante ay alali jàmm. li ñu ci ab tënk bokkoon na ci li nga xam ne nii màkk gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee jamono loolu la fa fekkoon. ngir si borom génne nit ñi ci fitna jooju ak lëndëm jooju nag mu yónni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko alquranul karim ne ko li tax ñu wàccee ko ci yow ginnaaw bu mu nekkee lu barkeel mooy nga génnee nit ñi ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer. kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina sulumaati ila nuur. téere la boobu wàccee nañ ko ci yow ngir nga génnee nit ñi ci ak lëndëm yóbbu leen ci leer. lëndëm googu nag du benn lëndëm lépp lu ñu doon dund rek mu wuuteeg lu tax su borom bind nit loolu ak lëndëm la. waaye fan la leen yóbbu bu leen Yonent bi génnee ci lëndëm googu moo yóbbu leen ci li tax yàlla bind nit si borom da ko bind ngir mu wéetal ko bañ ko bokkaale ak dara. wa maa xalaqatul jinna wal insa illaa liya'buduun. kon ku wut ay xërëm ba mat 3juróom-benn fukk di ko jaamu nga nekk ca kon nekkoon ci li taxoon ñu bind la te loolu xewoon na màgg. waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën si àdduna rek yónnee guñu ko caaxaan yooyu yëpp ak fitna yooyu daa commencé di wane ginnaaw. loolu di tegtale tedd ngay gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ku tedd. loolu suñu jox doon na ko junj ci jas bi naan ko jullil ak sëlmalal ba faw ci kaw ki nga xam ne nii ci nga dàqee képp koo xam ne da doon def jëf joo xam ne day saxal bàkkaar ci kaw suuf. lii tax bàkkaar sax ki ñëw loola di dëñ jullil ci moom ba faw sëlmalal ci moom ba faw. salli wa sallim sarmadan ala lasi qad turida bi laylati qad wulida fiha mudimu maxsami. bi laylatin ci guddi goo xam ne qad wulida juddu na ci ganasi na si àddina fiha ci guddi googee mooy qad turida gum njëkkoon a wax dàqee nga mudimul maxsami kii saxal bàkkaar. laylatul mawlidi nabi laylatul mahwi riyabi laylatul maawi taabi wa tuxrisil taazumi. guddi goo xam ne nii bi mu gën a see àddina lépp loo xam ne ak sikk sàkkara ci nit ki lu war a gëm daa fare. lépp loo xam ne ak coono la daa commencé di fare waaye ngay laabal fépp foo xam ne bàkkaar dafa amoon wa tuxrisil taazumi. guddi googu nu mu nekkee woon ay njàqare ci ñi nekkoon ci lu baaxul te yàlla naru si ñoom ak baax noonu la nekkee woon mbégte ak texe ak kontaante ak fajuk aajo ak bénéfice ak defaru nit ki muy salaa ak jëñ lépp loo xam ne nii mbugal la. biha najaatu wal falaa maa sururi wa najaa biha rabbahu wa salaa maa difaa'i niqam. biha ci guddi googu ak najaatu guddi mucc la wal falaa guddi texe la maa sururi ànd ak kontaante wa najaa ak fajuk aajo. biha ci guddi googu ak rabbaahu guddi tonawu la muy bénéfice waaye wa salaa guddi yéwénal mbiru nit la ànd ak jën bépp mbigal bépp mbugal wala bépp naqar maa difaa'i naqar. loolu lañ ci déggee kon mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam yërmande gi mu nekk ci nit ñi commencé na feeñ te daa gën a ci àddina rek. àddina bi lëndëmoon commencé di leer nga xam ne leeraay ba àgg na ci ña nekk Makka ca Arabie Saoudite de seen palais ya nekk ca Italie leeraay gi egg na foofu. loolu sëñ bi doon na ko junj ci sa taa hiina wulida xayru nabiyin qad bada sala alayhi man hada fuhaaduhu bil hikami nuurun asimun qad yura bii qusuura qaysara man kaana fil ummil qura makkatal xayrul hurum.
nuurun asimun leer gu màgg xat yuraa giseef na ko bii ca gën a sikk addinaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xusuura Qaysara palay waa Qaysar ya te jamono ji moo nekk Rome ñan ñoo leen gis man ñi nga xam ne kaana nekk nañu fi ummil Qur'an ci ndeyi dëkk yi makkatal xayru urmi di makkatal mukarram nga xam ne leeraay gi àgg na ci loolu yéen bi daa gën a si àddina rek ñi nekk Makka di seen Italie mu mel ni nga nekk Sénégal gi jamono ji di seen France seeni cale leeraay gu toll noonu kon mu ngi bëgg a tegtale ne kuy génne àddina bi ci fitna yóbbu leen ci ak leer ak yërmande su borom subhanahu wa taala mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolaa sabab nag sëñ Tuubaa Seexul Xadiim radiyallaahu anhu soññee lool ci ñu di ko màggal ba noppi it nekkoon ci te it teelee koon def léeg-léeg sax nga dégg njuumte lu rëy ci réew mi ñu ne diw moo njëkk a gàmmoo wala diw bi muy gàmmoo kenn tàmbalee gud gàmmoo ci réew mi loolu du ñàkk man ak yéen léeg-léeg ñu dégg waaye buñ nattee li sëñ Tuubaa saxal ci mbindam wax ne ci la nekkoon ci gàmm buñ ko calculé ak ren ji muy toll ci téeméeri at ak ñeent fukk bi mu tàmbalee gàmm ahyaytu mawlidi nabi min hassasi wan qaadali fawqal muna fii talsasi tàmbali naa dundal gën a sig àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 1301 loolu moo dëppoog 1883 bi muy taxawal yoon bi ba àgg ci ama talsasi moo nekk 1339 jàpp 40 nga xam ne at yu mujj yi lay ci njaarim ba 26 ci njaarim wala 27 ci la mbooloo mi gën a bari gën ko ëyu ci waaye fi mu ko tàmbalee màggalee mooy bi Maamor Anta Sali wàccee liggéey ba sa déwén ca at ma ca tege kon kooku teel naa gàmm na mu ko tàmbali woon noonu nekkoon ca nag la yaroon ña ca nekkoon ba it fonkoon gàmm fonkin koo xam ne dana néew nga fekk lu sëriñ bi fekk fonkee weeru mel noonu ñaari weer la sëriñ bi amoon yoo xam ne nii ñëpp ñoo xam ne xamoon nañ dara Sëriñ Tuubaa xamoon nañ ko ak nu mu def ak weer yooyu te bu ci nekk am na sabab li tax ngay gis fekk Sëriñ Tuubaa weer yi gënal ko mbooleem weer yi muy weeru koor ak weeru gàmmo weeru koor mooy weer wi nga xam ne nii soppeem bii di alquraanul karim ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala wàccee shahru ramadaan allazi unsila fihi alquraan loolu wàcc googu alquraan wàcc ba noppi ñu di ko woor sababoom na mu bëgg weeru koor ba yemut ak moom ci benn weer bu weeru koor jubli saan sax mu fekk ko foo xam ne moom kenn képp fa nekk ci tukki bi di wéetal suñu borom subhaanahu wa taala bokk na ca la muy gunge li nga xam ne mooy weer yi wala mu di ko dagandoo mooy ay ab yaat yoo xam ne day tagg weer yi di wax ay melokaanam ak ay ngëneelam xam ngeen ne xasida yaa xayra dayfin atta bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la silta dayfan kariman sairan abadan mukaraman bi qiraataati wa sadadi ci weeru koor la ko jëmee woon te boobu mu ngi ci tukki bi nga xam ne ñaareelu at ñetti at ci tukki bi rek ci la woy xasida googu bi weer yi demee ba di ko tàgg mu di ko gunge yaasal bu saaraati noonu mu amee nag ci weeru koor noonu la amee woon muy ñaareelu weer bi nga xam ne moom la gën a sopp mooy weeru gàmmoo lu sabab mu gën a sopp weeru gàmmoo mooy beneen soppeem bi muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la gën a si àddina ci fukki fan ak ñaari ci 670 ci li yenn riwaayaat yi saxal ci lu ñu tuddee xaamul fiil gane googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si àddina taxoon na it mu àggoon ci fonk weer wi ba bu weer wi jubli si aan mu di ko dagandu ci ay abyaat di ko tagg di wax nga ne li nga xam ne moom la weer wi am rahabtu tahsiman bi sahril muntaqa alayhi tasliman mu niilu irtiqa basarta ya rabbihu kulla si tuqa ya sarfa nuurin wastifa'in wartiqa ya man abana billasi lam yuxlaqa nasiruhu wa abadan lam yuxlaqa lakal aqulu marhaban lil muntaqa ya man aba bihi wa ahlayta irtiqa
abyaat yi gàmm lolaan ko tertoo di ko tagg di ci wax yow mi nga xam ne képp ku am ragal yàlla rek bëggee na si sa fenk gi yow rab yow awan mooy weeru gàmmu yow mi nga xam ne nii maa ngi lay wax marhaban ngir nekk gi nga nekk weeru rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñun li ëpp si ñun bis bi la ñuy màggal ña sa gën a góorgóorlu mooy ñuy màggal bi ñu suba la bis bi ak bisub tey bi ak buñ màggalee buñ gàmmoo ba si suba ga waaye sëriñ bi moom weer wi lépp la oote ne nañ ko dundal ngir lan mooy képp ku làq ak tedd nga wala nga am dara ci ak càng yaa ngi ko amee ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daxaani ila ihyaayi sal saxri kawnuhu li xayri wara sarfan hawa kulla soodati maa ngi oote ci ñu dundal wi la weer ila ihyaayi sal saxri ci ñu dundal sal saxri wi la weer lu tax ngay oote ñu dundal wi la weer mu ne kawnuhu li xayri wara sarfan hawa kulla soodati ki gën ci mbindeef yàlla yëpp mbindeef yëpp képp koo xam ne làq nga tedd nga di ci dëgg yaa ngi ko làqee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nga làq tedd nga jooju lu ñu bind rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax te loolu mu ngi amoon ci asal bi si borom subhanahu wa taala bindee li nga xam ne mooy ruu yëpp mu dajale leen ci benn barab ndax alastum bi rabbikum kanaa nekkuma seen borom mbindeef bi dañoo def ñaari xaaj benn xaaj bi tontu loo xam ne nii tontu lu dëggu la ci ñoom nekk seen xol na ko ankay balaa yaay sunu borom te mu nekk dëgg ci ñoom benn xaaj bi tontu balaa muy ankay waaye nekkul lu wér ci ñoom nekkul lu wér seeni xol barab biñ nekk moo laaj mënuñoo tontu lu dul balaa nee nañu xaaj bi nga xam ne nii ñoom bi si borom ne alastum bi rabbikum dañoo tontu balaa mu sedd seeni xol xaaj boobu képp koo xam ne si borom bi mu jëlee sa ruu dugal ko ci ab jëmm rek ku gëm yàlla ngay doon waaye bépp xaaj koo xam ne bokkoon nga ci xaaj bi nga xam ne ni tontu nañ balaa waaye du seen coobare barab baa ko laaj bu ñu ñëwee bu suñu borom jëlee seen ruu dugal ko si jëmm xaaj boobu du ñu mën a gëm yàlla yéefar la ñu doon. nee na bi suñu borom ne alastum bi rabbikum nag ki njëkk a tontu balaa mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu tontoo balaa si borom xamal ko ne ko comme yow yaa njëkk a tontu yow laay jiital kon bi ko si borom subhanahu wa taala di jiital nekkul li nga xam ne ni moom mooy léegi waaye ci asal la jamono ba nga xamee ne si borom natt na ñëpp di leen eseme di leen laaj ne leen kanaa nekkuma seen borom ka njëkk a nangu mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam comme njëkk naa nangu nag si borom tamit fayee ko mbindeef yëpp mu jiital ko ci gënal ko ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ëpp ci ngëneel loola fala jiitu yonent sallallahu alayhi wasallam tàmbalee salli wa sallim man xalaa man qad ajaaba bi balaa yawman alastu awala qabla sawil takallumi jullil sëlmalal ca ka nga xam ne nii wuyoo na ci bi balaa axakay awalan ca njëlbeen nag nga xam ne njëkk nit ñi di nekk ay jëmm lañ xabla sawil takkalumi njëkk kenn di wax rek rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na balaa yeneen tege ca topp ca ña ca tege topp ca nañ njëkkantontante noonu lañ gën a baaxante yàlla nañ bokk si ñu gën a baax kon loola la muy tegtale kon si borom subhanahu wa taala moo ko jiital gu mel noonu jiital googu nag su borom subhanahu wa taala jiital ko moo tax kon képp ku amati tedd nga ci weer yooyu ci nga mën a amee tedd nga ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci nga mën a amee tedd nga muy buntu bi yàlla bi ci kaw suuf yàlla bu doon na dafa nekk ab dëkk ci misaal nit ki buntu ba muy jaar ba mën a dugg ci biir mën a jëriñu ci la nekk ca dëkk boobu te mu nekk njëriñ loo xam ne doomu aadama la ñeel rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy buntu bi sëñ Tuubaa mi xam ngeen ne waxal na boppam ne def na yitte di góorgóorlu di nekk ci ak mbaax nekk ci ak njub ba egg ci suñu borom subhanahu wa taala waaye suñu borom def na ko buntu ba ma tëral muy aada ci man mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam joxoñ ko yonent sallallahu alayhi wasallam dallani allahu ala muhammadin wa qaada li muhammadi li samati dallani allahu ala xayril wara wa qaada li xayril wara li sil wara loolu mooy yittee boppam jim nekkoon ba àgg ci suñu borom subhanahu wa taala waaye jaarul ci buntu bi suñu borom tegtal ko yonent bi nee na bi mu ko tegtalee yonent bi alayhi salaatu salaam muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam omar ko yóbbu suñu borom subhanahu wa taala te loolu mu ngi ko amee woon ci wan ginnaaw nit ñi ak lépp lu nekk seeni loxo
dëgmal borom nit ñi nee na bi ma àggee si borom nit ñi nag ci la ma jox njëriñal nit ñi fegal ma seeni lor loolu moom du nekkatul baatin ku nekk xam ne ne Sëñ Tuubaa si borom jox na ko njëriñal nit ñi te fegal na ko seeni lor jaawastu naasi wa maa fi aydi naasi ilaa rabbi naasi fanaa wasaltu bi rabbi naasi ataani nafa naasi wa kafaani dura naasi loolu kon la muy tegtale mooy buntu bi si borom baaxoo jaarale nit ki mën cee làq tedd nga faw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lay nekk Sëñ Tuubaa nag bi mu xamee loolu nee na samay weer ak samay bis lépp def naa ko mu nekk lu may seede ëllëg si kanam borom bi subhanahu wa taala ma nekk jaamab yàlla buy liggéey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam shuhuri wa ayaami qaddan li shawaidun bi kawni abdallahi wa huwa shayiru shutuuri fii daarayni mathi muhammadun bi nasmin wa nasrin wa huwa nixma shutuuru bu suuri kitaabullahi wa sunnati lati biha atami ama nahawu bu suuru loolu lañ ciy déggee kon mooy ñaari jubluwaay la ma sa am moom sëriñ bi muy yàlla ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam te dara sababul li tax mu teg rasulullah sallallahu alayhi wasallam fii nii fu ko suñu borom subhanahu wa taala teg yonent bi fu ko waaye mën a teg yàlla teg na ko fu ko gën a kawe yàllaa ko njëkk a teg fu gën a kawe foo xam ne mosu faa teg benn mbindeef mooy tagg ko ci alquran di yéem kaweeg jukkoom ji di wax kaweeg jukkoom ji muy wa innaka la ala xuluqin azimin moo gën a kawe jukko ci lu yàlla bind ni mu gën a rafetee ci mbindeefi yàlla yëpp yonent yàlla yusufa wax nañu ne boo doon na xayma li nga xam ne mooy taaraayam bi mbindeefi yëpp tàmbalee ko sunu maam aadama bi ku mujj a judd buñ xaajee seeni taaraay ñaar benn taaraay bi moom lañ jox yonent yàlla yusufa te yonent yàlla yusufa àggoon na ci ak rafetaay bu ko jigéen ñi gisaan daan dagg seeni loxo te duñ yëg na ñu ngi dagg seeni loxo mu nàcc falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haasha lillaahi maa haazaa basaran in haazaa illaa malakun kariimun loolu moom la yonent yàlla yusufa meloon ñu gën a màgg te jigéen ñi Égypte ya bu ñu gisee yonent yàlla yusufa dañuy dagg seen loxo ne kii nekkul mbindeef maa haazaa basaran kii kay nekkul lu dul am malaaka rek moom lañ naan tënkalee yonent yàlla yusuf te yonent yàlla yusuf moomu bu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koo jox taaraayu mbindeef yëpp benn xaaj bi lañ jox yonent yàlla yusufa kooku kon moo gën a mat ñëpp kooku la Sëñ Tuubaa doon junj it ci jas bi naan ko mbindeef yëpp moo ci gën a mat ci bind wa akmalul waraa xalqan wa xulqan sahara te wa mislu xattu lam yura waaye walam yura fii sayami moom mbindeef moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa akmalul waraa mbindeef yëpp moo ci gën a mat ci bind waaye gën a mat gi Sëñ Tuubaa feddali ko na xalqan wa xulqan ci bind ni ko suñu borom subhanahu wa taala bindee waaye ci jukko ji nga xam ne jukko woon na ko ci xolam wa mislu xattu lam yura walam yura fii sayami ku mel ni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xalima mosul bind ku nu mel te du ko mos a bind baatu lan bu mu jëfandikoo bu ko arab grammaire waxee mooy lu mën a tudd a nekk te walan yura fii sayami maanaam li des moom ci àdduna di tukki keneen ku mel rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dootu ñëwaat loolu kon la muy tegtale ba tey rek mooy kaweeg bindem ba ak màgg ga ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna faratuna wal juudu mus ridi yami ahmaduna mii di sunu ahmadu ñu ne mu ne rahmatuna mooy sunu yërmande amiduna mii di sunu amidu ñu ne mu ne nihmatuna mooy sunu xéewal mahmuduna mii di sunu mahmud farhatuna mooy sunu mbégte te tabam ga moo raw taw waame loolu ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim waxoon ba noppi wëlbati ko at jëmee ay julli ci moom inni uqaatibul jamil musalliyan ala rasul musalliman ala al wusul bi isbihi fi kallimi salli ala al mudassiri xayril wara mubassiri maayil fara mutahari wa alihi wa sallimi salli ala musammili jaali duja muhammili amin nada li murmili wa sahbihi wa sallimi salli ala abdil ila abibihi sikri ila safihi sayfil ila wa alihi wa sallimi salli ala isbil ila nihmati babil ila sirati udal ila wa sahbihi wa sallimi salli ala sayyidina waliyina qudwatina abibina safina wa alihi wa sallimi foofu la ko Sëñ Tuubaa tegoon mu nekk koo xam ne nii kaweeg bindeem boobu ak kaweeg jukkoom jooju ak rafetaayu li nga xam ne nii moo nekk rafetaayu jëflanteem nga nekk li nga xam ne nii moo nekk rafetaayu melokaanam wa saa su nekk dana feeñ ci lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar feeñ ci lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jur feeñ ci fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkoon feeñ fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj feeñ fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar waaye du yem sax feeñ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mel ak ñam yar du yem rek ci feeñ fi ñooñu
waaye da ngay gis ne day dem ba àgg ci feeñ ci képp koo xam ne nii roy nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam baax googu ni mu mel ci yow kuy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gën a baax ki roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ëpp nga neel ku nga xam ne nii sa mbëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa néew loolu la alquran doon junj wa in tuti'u tahtadu yonent bi mooy koo xam ne ku ko topp ci yéen gindeeku bu fekkee ak gindeeku rek nga bëgg ak ci loo mën a gindeeku man damay jaay damaa bëgg a jubal yonent bi doy na exemple man damaa bëgg nekk koo xam ne damay fonk jaamu yàlla yonent bi doy na exemple man damaa bëgg a doon koo xam ne damay mën a nangoo muñ samay lori dëkkandoor yonent bi doy na exemple moo dàq mu ñëpp ëpp ñëpp ak njàmbaar dàq jëflante ñëpp ci rafetlante gën a mën a muñ ñëpp ay lor dàq jaamu yàlla ñëpp ba ak jaamu yàlla moom bi muy feeñ bi muy gën a feeñ ci moom ñu ko muy jël ay takk ay tànkam ngir gën a mën a taxaw gën a mën a naafale guddi gi yaa ngi sa daa àgg ci na ko kanaa di yoolu suñu borom subhanahu wa taala wax inaa fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka laahu ma taqaddama min sanbik yàlla wax na la ne la defal nañ li nga xam ne mooy fathan mubinan waaye yemul ci li yaxfira laka laahu ma taqaddama min sanbik dalaa jéggal ca mbooleem bàkkaar yi nga xam ne nii daa jiitu waaye yemul ci wamaata aqar même bàkkaar yi nga defagul sax yàlla jiital na la ko kon ana lu jar ngay teg sa bopp beneen coono bu métti bii bay takk say tànk yént bi da ngaa wax ne afala akuna kaana abdan shakuran kanaa man du ma nekk jaam boo xam ne damay sant saa borom ci xéwal yi mu defal ma nga xam ne kon gisul boppam ci ndamu gisul boppam ci li nga xam ne nii moom mooy gën a oyofal jaamu yàlla waaye kere la ko gën a fonk mat googu nag nga xam ne nii àgg na ko ci mat looloo tax si borom joxoñ ñu ko ne mooy royukaay bu mag bi ku rafet royukaay mu ngi noonu di rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana rafetkaay bu mat royukaay bu mat exemple leen nga xam ne nii amul lenn lu nit di tànn ci di ma roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy échec amul loo tànn rek di xool mënees naa joxe misaal ci mën a muñ ay lor yi dëkkandoor ba noppi mën a jëflanteeg wëlbatiku nit ki di la lor nga xam ne kii da lay lor yow ngay jëflante moom ci jëflante bu rafet loolu ku ci mel rasulullah sallallahu alayhi wasallam amul te xiste bii bu ñuy bëgg a nettali mën na koo tegtale daf ci am koo xam ne àgg na ci bañ gi bañoon rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci oote gi nga xam ne nii mu ngi doon ko oote ngir nit ñi génn ci lëndëm googu ña ca féttirli woon àggoon na ci koo xam ne dalaan def mbooleem mbalit moo xam ne nii këram la jëyee ko rek moom du ko yóbbu fa ñuy tur mbalit ma waaye day ñëw ba si buntu kër rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu sotti ko foofu maanaam ngir bañ rasulullah sallallahu alayhi wasallam te boobu néew na doole fi nga xam ne moo nekk Makkatal Mukarrama mu ngi ci làqatu gi ñu ngi final ay saabaam ñu leen di génnee ci ñu àgg di gàddaay ngir wala seen bakkan ba mën a dundal seen i diine waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ay bis yoo xam ne nii gisul li nga xam ne nii mooy mbalit mi mu laajte ñu xamal ko ne ko dafa am wér-dug yaram yonent bi sol dàllam daal di dem seeti ji ko bi mu àggee moom si boppam mu jóg ànd ak tiitaange laaj rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax xam nga ma yonent bi ne ko waaw xam naa la mu delloo puusaat ko laaj bi ndax xam nga sama jëf mu ne ko damaa daan gis am mbalit sama kër ñu ne yaa ko fay andi waaye fan yii nag damaa gisul mbalit ma laajte leen ñu ne dangaa jege di ma ñëw di la seet mu ne ko annaka rasulullah sallallahu alayhi wasallam yow yonent bi yàlla nga ndax nit ñun ku nekk rek na natt suñu bopp ñun li ñuy jaayante ma gënul maa def nangam wala dàqun maa def nangam yooyu la ñuy jaayante kon léegi nag yow nattal sa bopp bu fekkoon ne def nga rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu nekk sa delluwaay ci mën a muñ lor yooyu ci mën koo dékku àgg na ci mosul jekku di jekkali waaye kum jekku rek day jëlale bi mu nekkee màkka fukki at ak ñett la fa am màkk mit lool ñetti at yoo xam ne nii kuy gëm ci lislaam dugg ci gëm ci lislaam da ngay làqatu ba gisee rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu wax la fu mu nekk nga daal di feeñal sa gëm yàlla nga ànd nëbbu ko boo delloo seen kër kenn du xam ne yow mii da ngaa gëm yàlla ci diiru ñetti at si borom digalut ko mu feeñal li nga xam ne boo yónnante gi ñu ngi nekkoon fu ñu tuddee kër Irqam ibnu Abi Arqam biñ nekkee foofu ba feeñal li nga xam ne nii moom moo nekk natt yi oote gi dañoo àgg ci commencé di ko malgré di ko abandonné di ko final àgg na ba àgg ci malgré gi Màkka seeni kilifa yi dajee signé décret boo xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ku ko gëm kenn du la jaayati boo bëggee jënd su ñun kenn du nangoo ji jënd booy jaay kenn du la nangoo mayati soxna kenn du nangoo takkati ci yéen te booba ñoom kéeféer yi ñoo nekk majorité bi gën a bari ñi ci des ñu tuuti leen te mooy ñu gëm rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne wax nañu sax matu ñu ñeent fukki nit jamono jooju yénte yàlla Seydina Omar ibnu Xattaab moo leen ñeent fukkeel
ci finna jooju ñu jël décret bi yóbbu ko fi nga xam ne nii mooy sa Kaaba ga teg ko foofu noonu daal di ci bind bismillahi rahmaani rahim maanaam décret boo xam ne ñoom nangu nañu signé loolu ci biir yéeféer yi am na ci ñoo xam ne xam nañ ne lii waa Màkka di def seeni mbokk yi ngir gëm gi ñu gëm yàlla jaaduwul seeni xale yi ñu ngi faatu lenn ci saaba yi ñu ngi faatu seeni dund bëreetu te ñu leen fi naan xam ne lii jaadootul juróom si ñoom ci biir yéeféer yi lañ bokk fépp ne décret bii ñu signé tey seen diggante ñi gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day arrêté biñ demee di dindi décret bi fekk nañ max mi lekk këyit bi ba mu des liñ bind bismillahi rahmaani rahim ci Kaaba bi ci leen dindi décret boobu affaire yi di métti ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal saaba yi ne leen gàddaay leen ngeen dem fu ñu tuddee Éthiopie am na buur bu fa nekk ñu koy tuddee Najaasi yu buur boobu du tooñ te dina dimbale ki ñu tooñ Jaafar nekk seen porte-parole ñi gàddaay ñëw fi nga xam ne moo nekk Éthiopie waaye bi ñu demee ba naafeq yi siiwalaat ne musrikoon Màkk yi ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggoo nañ gars yi dañoo dellusiwaat fi na de gën a tàng ñu delluwaat Éthiopie ñenn ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal leen ñu dem Madinatu Munawwara bi fi Yonent amee fukki at ak benn mu ne xaar mu dem Taïf sayyidatuna Aminatu muy way juróomu jigéen fara dëkk loolu day feeñ sax ci Sénégalais yi nga dégg ñu ne ku am kër baay am na kër yaay foofu la yaayam dëkk mu dem Taïf bi mu demee xamal leen na leen moom ndawal yàlla la comme ni mu ko xamale woon waa Makka te waa Makka lenn képp moo leen jàpp mooy iñaanu xol ak su borom namm si ñoom ñàkk gëm waaye xam nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko yónni ndax li jiitu mu leen di xamalal na leen yàlla mu yónni daf leen dajale ñoom ñëpp ba ñu dajee mu leen ndax su ma leen waxoon ne am na armée bu nekk ci ginnaaw dëkk bi ñëw ngir song ci dëkk bi da ngeen ko gëm ñu ne ko waaw mu ne lu tax ngeen may gëm ñu ne ko yow mosoo wax lu nekkul dëgg yow doomu ku baax nga te mosoo wax lu nekkul dëgg te kon dèjà bu Yonent bi lu mu ci war a teg rek kon dañ ko war a gëm mooy leen man rasul ndawal yàlla laa ci yéen Abu Lahab mi ci gën a toskere na ko tabban laka ali asa jamaxtana yow de toskere ñeel na la yow lii moo tax nga dajale suñu mbooloo mi Abu Lahab kilifa la te kilifa léeg-léeg mu nekk ci mbedd ci penc dana wax lu jaaduwul sax am ñu si ant moom waaye duñ ko ñemee feeñal mbooloo mi yëpp daal di tasaaroo Yonent bi am kersa lool sama borom yónni Jibril ne ko moom daf ne tabban mu tanwiinal ko yow soo demee da nga koy jigéenal nga ne tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahabi wa imra'atuhu ammaalatul hatab fii jiidihaa hablum min masad xam nga maanaam Abu Lahab da doon jaay ñàkk kersa ak ñaaw làmmañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye si borom subhanahu wa taala kenn dàq ko moom it mën nga ko tuddee defante wala xuloo bi mu ñëwee amut ci Abu Lahab kese waaye dana ko yaa sa alal jeeg yaa sa njaboot ak yaa sa soxna yëpp sawara matum sawara ngeen di doon kenn tubul ci dugg ci ñoom ci lislaam muy ay soxnaam Umu Jamil ak Abu Lahab si mborom ba tey ci mën a defante gi ak mën nañ ko tuddee noonu pour gën a mën a dégg mënoon na def suuratu Tabat muy saar bu gudd wala mu def ko aayaat ci saaru gudd yoo xam ne ñi mën a sëri ci alquran ñoo koy mën a mokkal waaye du ko indi ci saari suufi nga xam ne lu nit gàtt aliwa dina mën a mokkal suuratu Tabat bu dee fii ci Sénégal na moom dañoo gaafal Tabat ba néew na nga dégg nit di jullee suuratu Tabat moo tax li muy tegtale rek mooy xas ku baax toskare gi mën a jural nit yàlla nañ ci yàlla musal bi mu waxee lii waa Màkka ànd ak moom ci finna jooju ba mu génn fa dem fu ñu tuddee Taïf wax naa la sànq mooy dëkk Sayyidatuna Amina waa Taïf dañoo gën a saddit waa Màkka waa Taïf dañoo dajale xale yi ñàkk kilifa yëpp ak ña nga xam ne ñoo gën a manqué ci dëkk ba ne leen kii na génn dëkk bi te bu mu sedd ci moom gars yi wut seeni xeer di ko joor ki gën ci mbindee fi yàlla yi muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba deretam di tuuru Yonent bi ànd génn dëkk bi mu génnee dëkk bi su borom yónni Jibril ne ko demal neel Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na ñaan rek ñaari doj yii di ahbasayni ma jël ko def ko ci dëkk bi alak dëkk bi àdduna tukki fi mu jaaree ba faw Yonent bi ne ko déedéet Yonent bi ne ko yow yàlla ñii de dañoo xamul hum laa ya'lamuun xamuñu beneen bi si teguwul jéggal naa leen ñetteel bi si teguwul yàlla nga leen jéggal xoolal fi ne layal na leen mooy dañoo xamul jéggal na leen mooy liñ ko def ba nattal deretam jéggalu na leen yàlla mooy yàlla bàyyi leen
fa ngay xamee ne yonent bi moo ëpp ngëneel ku dul yonent bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran jàngal nañu ñaar fukki yonent ak juróom tàmbale ko ci yonent yàlla Adama yonent yàlla Siisa yonent yàlla Nuux yonent yàlla Luut yonent yàlla Uud yonent yàlla Yunusa yonent yàlla Yuusuf yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Yanqooba yonent yàlla Isaaqa yonent yàlla Muusa yonent yàlla Haaroon yonent yàlla Suaybu yonent yàlla Ismaayil yonent yàlla Yasa yonent yàlla Sulkifli ñii mën nañu toll si ñaar fukki yonent ak juróom alquran tudd leen bëri na ci ca yonent yooyu bi leen si borom yónnee seen i nit ñu àgg ci ooleen ci at yu yàgg seen i nit yooyu gëmuñu leen lañ saafara mbir ma mooy ñaan seen borom subhanahu wa taala sa borom ñii bu ci kenn des tey faat leen ci ñàkk gi ñu ñàkk mooy uyu ci ak final ji ñu may final yonent yàlla noo mooy ki njëkk ci ñu borom def nubuwa ba noppi def ci moom ak mursal daa ñaan ci borom subhanahu wa taala ne ko rabbi laa tasar alal lardi min al kafirina dayaaran innaka in tadirum yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafaran yow sama borom maa ngi ñaan laa tasar bul bàyyi kenn alal ardi ci kaw fi bul bàyyi kenn bu mu des ñii waxuma sax ñoom waaye bu ëllëgee lay juddoo seen i ndigg sax gëm naa ne ay kàccoor ak yéeféer la ñu doon wala yalidu fajiran ila kafara duñu jur lu fajir muy kàccoor wala ab yéeféer yénte yàlla noo woo ay nitam junne at yu manqué juróom fukk àggoon na ci buy oo ay nitam dañuy sakk seeni nopp naan ko dégguñu la mun leen onaa leen ci guddi onaa leen ci bëccëg onaa leen ci nëbbu onaa leen ci lu feeñ onaa leen ci ak leer onaa leen ci ak lëndëm waaye ñii nekkuñu ñuy gëm yàlla alag leen yénte yàlla luut mooy ki njëkka ay nitam doon def mbiru liwaat li ñuy tuddee borom ñaari tuur yi saa borom bi mu demee ba jëppi leen yebal ay malaaka ngir ñu ñëw alag leen ci alagin woo xam ne saa borom li jiitu mu bind addina bi mosul alag yi nu mel noonu benn mbindeef wu mos a jëf benn ñaawteef ba mu alagee leen alag yi nu méttee noonu bi mu leen ko alagee ba léegi it gisaatuñ yàlla alagee beneen mbindeef alag yi nu méttee noonu mooy bi malaaka yi ñëwee dañoo yëgati suuf ba muy laal asamaan ñu dëppati ko seen kaw ngir mbiru liwaat bi mu jaaree ci yonent yàlla Ibrahima ñoom malaaka yooyu yonent yàlla Ibrahima defal leen bernde rayal leen gàtt jox leen ñu lekk ñu ne baax na mu insisté ci pour ñu lekk mu ne ko ñun duñu ay nit ñun ay malaaka lañ fa sa dëkk taalibe bi bëri leen jëm parce que Luut taalibe yonent yàlla Ibrahima la ban sax yonent yàlla Ibrahima wax nañu ni yaayam la moom lañ jëm dañuy alage ay nitam ya yonent yàlla Ibrahima ci yërmande ja mu ne ko nan ngeen di alagee dëkk boo xam ne am nañu fa gëm yàlla mu ne ko xam nañ ne gëm yàlla ci dëkk ba yonent yàlla Ibrahima di lay ba ne Luut lañ mu ne ko ñun xam nañ nañu tax a jot ñooñu yonent yàlla Ibrahima sax mu am yërmande ci ñoom Luut mi ñu yónni ci ñoom bi mu demee ba àgg malaaka yi xamal ko nañ ko dañoo ñëw ngir bu subaa ñu alag sa dëkk bi yow ak sa waa kër ñu la gëm génn leen Luut def na ko lan ngeen di xaar si suba alag leen tey suba malaaka yi ne ko alaysa subhu bi qarib suba nekkul lu sori jege na wala suba ak tey benn la waaye Luut moom àgg na ci li muy nekk ab yonent def na ko nañ leen alag tey yonent yàlla Moussa bi si borom yónnee ci banu Israël mu oo Firawna ak ay nitam ba géñe leen ci géñe li nga xam ne nii mooy njabar yi Firawna doon jey ba mu géñe leen ci sànni benn yetam yetoo ma ne juróom benn junne ci ay jaan moom mu yetam bi nekk benn jaan ci kémtaan gu ko borom bi subhanahu wa taala jox ñi àndoon ak Firawna dañoo ñëw jébbal seen bopp yonent yàlla Moussa ñu mujj nekk kuréel ci biir Égypte bi ñu takkoo si borom subhanahu wa taala dina ko génnal dëkk bi ndax Firawna mu ngi takk armée boo xam ne sa kaw la bëgg a dal ak say nit ak képp ku la gëm te nam leen di rayee mooy dagg seen i tànk dagg seen i loxo ba noppi da ko dagg seen i bopp ngir génne gi nga xam ne génne ne ko Firawna xiste bu gudd a gudd la bi yonent yàlla Moussa ñëwee ba agsi si géej gi daa ànd ak tiitaange mu métti ba ay nitam xamal ko ne ko ñii de danañ ñu jot yonent yàlla Moussa na leen ñu ngi ànd ak suñu borom bi ñëwee ba agsi si géej gi sa borom ko dóoral yet wi ci géej gi mu jël yet wi dóor ko ci géej gi ñiis mu jàll moom ak mbooleem ñu ko gëm bi mu demee ba jàll Firawna armeem daal di egsi moom it ci géej gi sa borom bàyyi ba Firawna egsi ci biir géej gi Moussa loolu gën a indi tiitaange ci moom ndax géej gi ñiis na te Firawna naa ko topp sa borom ne ko dóoraatal yet wi ci géej gi mu dóoraat yet wi ci géej gi si la sa borom labal Firawna kon sabab si labal niti Firawna ya mu ngi juddoo ci yonent yàlla Moussa waaye gis nga yonent yàlla Muhammad benn fitna mosu ñaan su borom subhanahu wa taala mu dem si xeetam te gis nga boobu ñu ngi koy mbugal ba nàccal àgg ci nàccal deretam loola dana tekkale ne kon
ku dut yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent sallallahu alayhi wasallam moo la gën a kawe huwa allati faqa siwa min al baraya bit huda ata bada kat bu sama fi artikal muasami mbindeef yëpp huwa moom allazi mooy ka nga xam ne faqa kawe na siwaawu ku dut moom kawe na ku dut moom min al baraya ci mbindeef bu idaawu ci njubam ga dana dem sax ba ata bada kat bu samaawu fi artikal muasami day dem ba biit ba ci asamaan ak arasu suñu borom si yàlla tirangal gi mu tirangal yonent sallallahu alayhi wasallam day bind turam tekki tur rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba dara xewagul yonent yàlla aadama bi ko suñu borom subhanahu wa taala doolee aljana da ko wala taqraba haasi sajarat fa takuna min az-zalimin aadama dem seytaane laal la ko garab ga bi muy jégalu suñu borom def na ko maa ngi lay jégalu ci barkeeb rasulullah sallallahu alayhi wasallam sama borom na ko noo def ba xam darajay kooku mu ne ko yow ni nga fiiree ci sa bopp aljana fu ma xool rek damay gis nga bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma xam ne kii ku la si jégalu nga jégal ko ci la ko suñu borom wax ne ko du ma yem ci jégal la waaye dama lay wàccee ci kaw suuf ngay jur ñu may tooñ di ma jégalu ma leen di jégal ngay jur ñu may tooñ di ma jégalu ma leen di jégal ba bis penc di taxaw loolu mu ngi amee ci barke rasulullah sallallahu alayhi wasallam te loola yenent yëpp ku ci nekk mën ngaa fekk ci biir dundam am xew-xew boo xam ne nii wala mu am darajaat yoo xam ne mu ngi ko amee ci barkeeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu suñu tuwaa junj na ko ci bu ñu ne nit ki rasulullah sallallahu alayhi wasallam la war a gën a bëgg ku dul rasulullah sallallahu alayhi wasallam alxuraan nettali na ne bis dana ñëw nit ñëpp dañuy dawante doom boo ko juree loo ko jege-jege da nga koy daw ngir sa bopp dalay day doom tamit di daw ragal ne dana am àq jumla yoo diggante ma gooy juróom soxna di daw borom këram ragal ne dina am àq diggante joo xam